زنني غير خديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek bismillahi yadmul waahi bila manahi wala intihaahi bismillahi yadmul waahi bila manahi wala intihaahi amdan lirabbi xel murabi xadra ma qalbi bil intidaahi loo sukori bila kufuri wa huwa nasiri min ibtidaahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina jànkati xasida yi ak ñiy bëgge xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, mbooloo mu mag ñu gën leen a xam ci turu Majmahun Nurayni ñooy amal bis bañ daan amal ci at mu jot. ñu di ko def ren ji le 13 janvier fii ci Touba Thiès kër Cheikh Modou Moustapha Mbacké ci njiitul Serigne Ndiaye Gueye ak mboolem ñi mu àndal di kuréel Majmahun Nurayni. ñu santoon ma woo jànkati xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak biti réew mi rawatina ñu nekk Thiès. jàngkat yi nag ñu ngi ciy jiital sunu wayjur Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ni moo jiita Mawaahibu Naafi ak Serigne Modou Dieye seen secrétaire général. bu fekkee ci biir Thiès gi ak li ko war sunu jëwrin Serigne Ndiaga Diouf ñu gën koo xam ci Ndiaga Teggin topp jëwrin ba di Serigne Moustapha Seck. ñi ngi woo sunu baay Taala Pen ak Serigne Mout Ñang ca Jaxaaw ak mboolem jàngkat boo xamante ni sa lépp sa yëngu sa dal sa suba sa ngoon sa bëccëg sa yëngu yëpp ci xasiday Serigne Touba yi la. loo am ci nga ko jëlee ñu ngi lay tàllal loxo di la woo ci bis booba ndax la 13 ci 9h bu ñu xëyee wàcce kaamil dinañu yendoo durus yendoo jàng xasida ba jant bi so ñu def cérémonie bi ci guddi gi ñu ko ne jàng xasida bala 14 ci 9h la ñuy ñaan ñi ngi ñaan mboolem jànkatu xasida ak kuy bëgg jànkati xasida yi bis booba tàll lañ loxo nga teew. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.